taxdi bihi naqatu l admaau muctajiran bil burdi kat badri jalla laylatu zulami mi ngi koy tàgg ba tey mu ne taxdi dana ràmb mooy doxinu gëléem boo xam ne dawagut waaye nag daagoo ramal bihi ak moom ma ngi ca kaw anaqatu gëléem gi admaawu gëléem nga xaw a ñuul muctajiran mbir muy aji làmbaayoo bir burdi ca malaanam burdul yamaani ma nga rafet kël badri ni ki weeru badar jëllaa boo xam ne feeñ na laylatul zulami ci guddig lëndëm mu tëb maanaam lëndëm a xewoon rek badar feeñ maanaam daal waxtu lëndëm weeru badar feeñ bu yonentu waree gëléem gi ba làmbaayi noonu lay mel wa fi ataafay aw asnaa burdatihi maa yaalamu llahu min xayrin wa min karami kooku bu sëri la mu ne wa fi ataafay aj nekk la ca ñaari leggam ya aw asnaa burdatihi wala sax la malaanam ma muur maa yaalamu llahu la xam na ko yàlla moom kenn min xayrin ci xeetu yiw wa min karamin ak xeetu tedd su soloo la ca biir maanaam jëmmam ji yàlla rek xam lim làmboo ci yiw yàlla rek xam lim làmboo ci tedd waaw koo xam day may na benn waay ne ko gërëm nga mu ne ko déedéet fekk la fa amoon na ko jox mu ànd ak moom këram ak jàkka ji ka nii rek la mel jox ko mu ne ko gërëm nga mu ne waaw yal na la yàlla fay yaay mbokk mu baax mu ne ko nañ delluwaat nag ci mbooloom ndax la nga njëkkoon a wax am ñàkkul lu mu def ci ñoom mu ñëw ca tawaadul ambiyaa yi ne mbokk mii day zaama waxut sax ne moo ko ne na de prétendre na na gërëm mu ne ko maa ne gërëm naa yooyu mbokk mu baax tagg ko sowe na waa ji ci xawaatiru gaañ yi parce que xawaatiru gaañ daf ci am yu garaaw lool sax wa fi ataafay aw asna burdati maa yaalamu llahu min xayrin wa min karami Fatimatu ñëw na gannaaw buñ ko poussé moom xam na baayam ba mu dem rek ndeysaan rus ne ko man de sama loxo yi nii wëgg gi may wëgg sax moo tax sama loxo yi yàqu nii Fatimatu boo am ma foog ko ne ci ñi jàppoon ci kii su ma ci mënoon am ku may dimbale ci liggéey am bi naan daal la wóor mu ne ko boo ko teeloon a wax de waaye yëpp dem na waaye nag daal wax ñaan goo xam ne boo ko waxee rek Fatimatu parce que xam nga am li ñëpp am xam nga waxuma ne yomb na waaye daal mën naa am mais am lu kenn amul loolu moo jafe quelquefois nag njëg yi day cher Fatimatu ceetam nga yéen ñëpp dégg ngeen ko ci làmmiñu Baay du dalu diwaan dalu double deru xar la ba xam ne mënu leen a jël ñoom ñëpp sax mais yonent def na lu jara wax nitu jamono ji dafa am ni ñoo wax dañ dem ba ay ñaan ak gàllaaj ak barkeeg yooyu dañ foog ne daal góorgóorloo ko remplacer te mënu koo remplacer da ngay ñaan góorgóor yoon daal bu leen def dara sa ñëwuma ñaari jeunes yuñ maye ñu toog di ko xaar ba mu ñëw mu xam nañ sax lam jàng di nga ñoom ñaar ku ne mu sotti fii sa dënn bi ndax mu wàcc waaw mu ñaanal ne yàlla na nga barkeel seen diggante Chérif boo fi seen muy daago rek ñoo ko jël waaw ba ñu dul Chérif sax faf ci dugg ñu nangu leen wa fi ataafa wa ma ya'lamu bon inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu bii baanat ca lañ ko jëlee Kaab ibn Zuhayr ma tooñoon yonent ci làmmiñam wu ñaawo ba yonent ba muy dem Màkka nee na diw ak diw ak diw fu ñu leen fekk même buñ jëfandoo ci manaanam Kaaba gi nañ leen rey kon dam ne à mort yonent xam na li muy def mais nag kii repput mu làqu rek muuru fexe ba ñëw ci yonent bi rek ñaan ko kóllëre kan la mu réew ko rek muy moom fekk jox la kóllëre ba pare mu génn xasidaam woon ak bàyyi suwaadu tagg yonent ba ci bayti wii tagg yonent ba ci bayti wii ne ko inna rasula yonent bii aleyhi salaam la sayfun ma ngay sama ndaay jaasi joo xam ne mbell mañ koo defaree ma ngay melex yustadaaw def na leerlu bi ci moom
muhannadun jaasi la ju baax comme jaasuy hind ne min suyufil hindi nag yonent ne ko déedéet waxal min suyufillaahi moo tax ñu fekk min suyufillaahi ji jaasi hind lan jaasi yàlla ngay wax masluulun judi juñ bocci waaye caaxaan rek lay gor ne dëgg daf koy dëgëral wa abyada de waaye ba tey soo waxee wa abyadu te aji weex la tàll yustasqa koo xam ne def na nàndlu alxamaamu niir wi sàkku ci niir wi mu taw bi wajihi ci barkeb kanamam nga waaw bu téenee ñaan kanamam googu day tax niir wi taw si maalul yataama moom mooy xettali jirim yi ku amul kenn ku la làq boo ñëwee mu làqalam passé na foofu sax yonent dafa wax ne ku dee rek am lu ñuy doon jox leen ay bokkam su bàyyee bor nag ak nangam fa ilayya wa alayya indi leen ko ci man maa koy fay yaluudu biir hullaaku min ali haashimin wahum ba tey fahum indahu wahum la mokkaloon fahum indahu fi nicmatin wa fawaadili alu haashim mooy banu haashim mbokkam yi yaluusu dana làqu jafandiku ji xetliku ji bii ci ma alhullaaku way sonn ya min ali haashimin ci mbokkam yépp ku ci sonn ci moom ngay ñëw fahum ñoom fii nicmatin way nekk lañ ci xéewal wa fawaadil ak yëf yu gën indahu fa moom ngan gu neex la wala dëkkandoo gu baax la munazzahun kuñ sellal la moom yonent bi an sharikin walis ku bokk ak moom ay meloom nam mel moom kenn ko mel fii maxasini yi ci taaram yi taari yonent bi pour moom kenn la fa jawharul xusni urusu taar bi nekk ci moom di ab tëmb wala di ab jamaa xayru munqasimin duumu aji séddaliku tojuñ ko benn per la buñ bënn tojuñ ko moom kenn la daf koy wane ne am na fardaaniyatu dama daathu nasara fi nabiyihimu ba tey Busayri bàyyil fële la nasara doon oote fii nabiyim ci seen bu yónnent bëgg koo def lu dul mbindeef ñu ne inna allaha salisu salasati yàlla ne déedéet wa ma min ilahin illa ilahun wahid yàlla sox la li koy dàggee ne law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata kook suuf bu amoon lu ëpp benn yàlla rek yépp yàqu ndax bàyyi neen ak yàlla dafa laaj loo bëgg mu am bu yàlla yi ñett bu bii ne na kii dee kenn na dund ba itam bu dundee rek ki ne na dund bu dund rek moom kenn yàlla wax kum ta nga àtte nag matxan ngi rek tagg fii ci moom bi ma siita lu la soob nag gannaaw ga wax takim ta nga àttalu ci ku la neex dana la jox dëkk yaxtakama ilayhi talab minu an yaxkum moom boo bàyyee rek shirku taggee ko lu la neex bàyyi indi na ko ndeysaan nee na ida qulta abdullahi sayidu xalqihi faqul fihi ma qad chita la taxtachil itra mooy tagg bu ëppal ci tagg mën na yonente amul ëppal soo xasee ne jaamu yàlla la yàllaa ko tànn loo ci waxati rek ëppaloo fan ci daamat daathu nasara munazzahun an sharikin fi mahasini fa jawharul husni fihi ghayru munqasimi du boobu daam ida qulta abdullahi sayidu xalqihi fa qul fihi ma qad chita la taxtachil itra qaala waaw atra alayhi bilmati ay baalaxa si naal yu benn munaafiq def na ko ñëw di ko tagg fekk ku dëng la yaay lii su bàyyi ko bam bëmb ba pare mu ne ko li nga wax moom egguma ci fi nga ma teg egguma fa waaye nag li ci sa xol bi moom romb na ko dama daathu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita matxan fihi waxtakimi wansub ila dati ma chita min sharafi
askanal ci jëmmi yonent bi lu la neex rek ci xeetu tedd na ko woon suub askanal ila qadri yi jëm ca darajaam ak dayoom machita lu la neex min izamin ci màgg loo ko wax rek ci diggante tedd ak màgg loolu wér na fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun ndax ngëneel bi ko yàlla may moom yonent bi amul xaddu bu mu yem moo tax soxnaam sa ne ko sa borom dafa mel ni yàkkamte na nga bëgg dara rek ba mu jox la ko xam nga wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda xam nga alu bayti am na ci ñu ne liñ daa ko ñëm ne aaya bi ëpp yaakaar ci alxuraan mooy qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allah yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim en effet oui aaya boobu ñu ne moo ëpp yaakaar ci alxuraan moo taxoon sax wax si ki rey Hamza ñaawal ko moo taxoon mu tuub ndax dafa ne moom lim def moom yàlla du ko accepté xanaa mu dégg lu leer rek inna allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa yonentu oo ko bëgg mu mucc mu jàng ko mu ne ko li may ne shaa la wax te xaw moon danaa ko ne xam den xam na ne rawukaay baa ngi nii moo tax muy reew noonu bi bii wàccee nag mu ne oo leen wax siyu yàlla moo ne qul waxal yaa ibaadi yéen sama jaami ladina yi nga xam ne asrafoo ëppal nañ ba yàq seen bopp ala anfusihim laa taqnatu bu leen naagu nag de pourtant bu leen ñàkk yaakaar min rahmatillahi ci yërmaane yàlla inna allaha yàlla amul werante yaxfiru mën naa jéggal te dana jéggal zunuba bàkkaar yi yëpp innahu moom huwa alghafur rahim moo fi dàq bale moo fi dàq yërmaane mu ne kon nag ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah alu bayti nag ñu ne ñoom aay bi ëpp yaakaar mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ñaar yi baax yàlla ne na ko dinaa la joxi bag ne doy na ñu ne daal muy na doy na fekk am na benn jullit buy sond itam dina leen jaaxal dañ nañ jël yëpp fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba tey biral anhu naatiqun aji wax bi famin ci gémmiñ wax kenn mënu ko wax daal ba mu jeex waaw law nasabat qadrahu ayatuhu idaman ahya ismuhu xiina yudaa daarisa benn tàgg gënu ko rafet mu ne law naasabat doonte kon tolloona ko maanaam am na conformité qadrahu man ayatuhu qadrahu man su fekkoon ne mujizaat yonent bi dañoo yëkkatiku ba tolloog darajee yonent bi ahya kon tey dekkal ismu turam xiina yudaa waxtu wane yaa muhammad rek daarisa rimami ku deewoon ba fënax waaye nag mujizaat yi liñ bëri bëri egguñ ci daraja yonent bi yonent is more important than mujizaat yi kenn musu ko wax lu mel noonu waaw waaye nag tabaarakalla lam yamtaxinna bi ma taayalu uqulu bihi ci yërmaaneem gi ko yàlla def rahmatan lil alamin moo tax bi mu ñëwee itam lam yamtaxinna nattuwuñu examiné wuñu bi ma taayalu uqulu bii ci loo xam ne day lottal xel yi xirsan ngir xir gu mu xir aleyna ci ñun ak suñ mucc ndax yàlla moo ko ne xarisun aleykum bil muminina raufur rahimun xir gim xir ci julli ñi moo tax indiwul masala yu leen di lottal gis na koo xam ne munta wax te xamuñ jéebéer boobu jullit lam déet ba xam niñ koy traité ndax ni ñuy traité jullit boo ko tax ni ñuy traité ku weddi yàlla mais mi ngi dégg nam ko laajee du ko laajee Abu Bakrin du ko laajee Omar daf ko ne yaa jaariyatu ayna allah xam nga ayna ci wax yaaram localisation al ayniyatu barab la mu ne ko jaariya xale bu jigéen bi ana fu yàlla ne kooku mënta wax waaye dégg na mu joxoñ asamaan mu ne daawuha fa hiya mu'mina bàyyi leen ko kii jullit la foog mu yombal su bëggoon ne kii foog mu wax wala mu junj wala mu mun a bind ba wax ne ashhadu an laa ilaaha illallaah xam nga day compliqué lam yamtaxinna bi ma taayal uqulu bihi xasan alayna fa lam nartab sikkuñu walam nahimi te gën a muyu la riibata wala huyaama ayal wara fahmu maanaahu aya lottaloona alwara mbindeef yëpp fahmu maanaahu dëgg-dëggi maanaa yonent Yàlla Muhammad ku ne danga cey mos rek ba fa nga yem
fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi gayru munfahimi fa laysa yura defu gis mukk nag lil qurbi ngir ak jege fiihi wal bu'di wala sori fiihi fu ci waay mu ni toll daal koo gis rek munfahimun la maanaam dafa dem ba wedem in fahama wedem ma xamatul muy wax bush be waaw ña ko jegeeg ña soreeg ñëpp ku ne daal di nga xuus yonant ba egg ci sidratul muntaha muy am na benn arabi bu ñëw pàkk yonant bi boobu bàmmeel yi amul sax comme ni nga gis suñu armeel yi noonu rek la mel yaa ngi ko tiim nii amul xujratu amul dara bàkk yonant bi wax ko ne yàlla moo wax ne walaw annahum idh zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasuluhu wajadallaha tawwaban rahima maa ngi nii nag nangam naa bàkk yonant bi rek dem ndeysaan dal di jàng yaa xayra man dufina fil qaa'i turbatuhu wa taaba min tibihinna alqaa'u wal akamu nafsi fidaawu li xabrin anta saakinuhu fiihi al-afaafu wa fiihi al-juudu wal karamu tagg ko yàlla wax ne buñ ñëwee buñ baloo nga bokk ci balul ñu mu yërëm ñu yow mi nga xam ne suuf siñ la suul moo tedd tagg suuf si bali ko war yëpp ak doj yëpp sax dafa tedd ngir liñ la suul fii rek suma bakkan bi maa ngi lay jot maa ngi ko jotee ba may bi ñu la suul fii la mbaax nekk fii la fegu nekk fii la tabe nekk rek daal di dem am saaliw bu nekk foofu gis yónni sas mu ne ko dabal arabi yu ne ko baal yàlla baal na ñaari bayt yu rafet yooyu yaa xayra man fi na fil qaa'i azumuhu yow ki nga xam ne yaa gën ci képp kuñ suul ay yaxam ci ab pàkk bàyyi ba mu ca eggee mu ne nitu mahabbatu day ñoom bañ a wax ay yax boppam lay wax ndax wér na ci sunna ne suuf du lekk yaramu ab yonent kon nag bu ñu wax yax kon nag daal mu ne moom dafa bëgg a jubbanti bayti bi nag yaa xayra man abiqat bi tiibi turbatuhu fa taaba min tiibi tilka alqaacu wal akamu nafsi fidaaw door a ñëw mu ne yow ki nga xam ne suuf suñ ko suul ma ngay bonni xet gu neex ba tax yëpp faf neexee ci xet nafsil fi daaw mu ànd ak waa ji wax ko xam nga nag moom luñ ko wax ci géwénte oui quand même non xam nga noo gën a xamee kii rek xam nga wax na genn sant yàlla goo xam ne ci mbindam sëriñ yàlla yu moom toxalee ci moom laa ko liir bi mu waxee ne am na waxante maanaam dialogue bu mu doon def ak roxom jógee ci boromam ci lu waasita mu laaj ko ay laaj benn ci laaje mooy ndax Ibrahim ndax da ngay gis yonent bi ci lu dul nelaw comme yenn góor yàlla yi mu tontu ko ne ko arju dalika min allah mu ne ma ne ko arju dalika min allah loolu day yaakaar naa ko ci yàlla mu teg ci ne wa uhibbuhu sallallahu alayhi wa sallam wa arifuhu hubban wa maarifatan law adraktuhu wa saahabtuhu lama zaadani min zeynika shay'an waaye daal bëgg naa ko xam ko mbëggeel ak xam koo xam ne su ma jotoon jamonoom ànd ak moom itam ñaar yooyu du mën a yokk loolu moo gis waaye terewul yàlla may ko gis may ko fuñ ko séenoo fuñ ko séen toowul 72 la wax 73 xaw ma 14 la wax fii ci Paris ci hôpital américain ci Neuilly raaytu rasulallahi jahran wa yaqdatan bi bariza hal hada al mahal maa gis rasulullahi jahratan te nelawuma ci Paris ba ma naan moo ndax fii barabam la maanaam tumuranke na waaye nit mun nga wax ne fu soppeem nekk rek mën na faa dem ayal wara fahu maana mu ne ka shamsi bu sari mi ngi koy tagg tadharu lil aynayni min bu'din saghiratan yonent moom ku ne rek na nga toll noonu nga koy jàppee
mu nekk shamsi mi ngi mel ni jantab njolloor tasharu dana feeñ li ay na ni ñeen ñaari bëti ku koy xool saxiratan comme xursu bu ndaw watu killu te muy lottloo a tarfa pet maanaam bëtëb ko koy xool min amamin ngir rëy ga maanaam booy xool jant bi bu da ngay mel yaa ngi seen su xawee niis tuuti ab coupé waaye nag jant bi moom bu fenkee rek yow boo ko xoolee da ngay xëf noonu la sàmm ba lottale woon buur bu bew ba bi buur bi bewee bew goo xam ne am jabar am doole élif ay nit du nguur gu makkat ay principauté yooyu rek mais jabar ji amul doom def na garab yu nekk mu ta mu faf weddi yàlla yàlla mi ko mayul doom amut yow de yaa am doom ñu def na fiir ñëpp ñoo mooy leen maa fi nekk di seen buur ngeen lefoog ñàkk teggiin bay ut yàlla jurul man léegi jox naa leen dat sàngam bu jotee te mun leen maa joxoñ yàlla ji ngeen gëm ba ma gis ko xam ne fenu leen yéen ñëpp ma rey leen xam na gaa yi ne mbir fa yàlla la date est venue te loolu yëpp reykat yi kay moom gaa yi ñu ne ñu ngi nekk fii ak seen i jaase li Omar Roqi mu ne ñu nga deg seen bëñ yi guntu yee sappu jaas yee melex mu ne ana la ma leen waxoon mu ñëpp ngi xaar ku leen rey yàlla dañ koy bëgg dañ koy xam nag yàlla nga ne waaye ne du ma ko def man benn sàmm ne ñoxeet ak tilimaayam ne ko buur maa la koy won kan yow mu ne man yow mu ne ko maa la koy won waaye nag dama am condition mu ne condition bu njëkk bi boo ko nangoo rek ma woon la yàlla léegi mu ne ko xoolal jant bi te doo xaf buur xool rek sa gar mu ne ko yow yàq nga contrat bi xool te doo xëf laa ba yow da ngaa bëgg sama ba di yàqu mu ne ko buur yaa sob kon yow jant bi sax mënoo koo xool bugg ne moom la yàlla nga di ko xool te kii mbindeef la ma wax ëppul ci mbindeefam yi gaa ñi jàqoon bu foog dañuy dee commencé tàccu sàmm bi buur bi ne teg ba mu yàgg mu ne d'accord xoolal suma mais wax leen ma ba yàlla amagul lu amoon déedéet luy tegtal ne yàlla am na bëggatuma ko gis fi mu ne waaye luy tegtal ne am na mu ne ko d'abord wax ma sa doom nu mu tudd man aw ma doom li ma ne sax looloo ma ko teg mu ne ko sa doom ji amul tur yàlla mi ñëpp di tudd loolu rek laa lay jox comme argument ok d'accord am na mais ba muy laata am lu amoon mu ne ko buur yow nag yow est-ce que xam nga dara ci arithmétique mu ne ko konteel ma buur commencé benn ñaar ñett ñeent mu ne ko déedéet da nga may commencé ci njëkk benn mu ne ko déedéet benn rek la dara jiitu ko mu ne ko yàlla ngoog dara jiitu waaw jëmm joo xam ne noonu ngeen wax la mel fu muy jublu su toogee pour ku ko bëgg a nax ak wala yooyu mu gis la moom buur xam nga dañ koy nax mu ne ko buur lii lan la mu ne ko sonde mu ne ko taalal ma ko ma tontu la bu taal sonde mu ne ko buur leer yi sonde lu fu mu jëm mu ne ko fu ne mu ne ko yàlla leer la fu ne la nekk mu des nag buur bi ne ko léegi bëgg naa xam seen yàlla jooju weddeetuma dara waaye ndax am na action am na lu muy def mu ne ko waaw waaye nag sonn naa la yaa ngi may laaj ba di la jàngal nga toog ci sa gàngunaay gi ma taxaw nga sol sa yére yu rafet yi ma solo saga léegi daal nañ weccoo jotaay weccoo yére ma wax la yàlla lu muy def buur bi man jaral na ma ko su mi jox am bi sol yére sàmm bi mel ni ab sàmm bi yéeg ci kii bi ñu ne ci gàngunaay gi ne mu ne ko démb de xaw ma lu mu doon def ëllëg it xaw ma ko buñ ci eggee xëy na ma wax waaye tey moom xam nga lu muy def ku ko weddi di ko fontoo mu toroxal la rek boo dee buur sax xoola buur bi mu ne ni nga ñàkkee fayda ak yére yu tilim yi nga sol ñun ñi ñëpp ak may tàccu ñëpp di la ngóo bi loolu la yàlla def te alors xaw ma sàmm bi mooy xel mu rabbaani am de waaye tontu yëpp wér na d'ailleurs traduction bi moo ko jàngee xam nga fu ñu ko jëlee Tolstoy un écrivain ci temps saar yi ci Union soviétique
mais am na lu niroog moom ci taarixul muslimin waaw kon nag moom tubaarkalla